bu ngeen liiree ci conseil constitutionnel bind tubaab yu bare la pour nëbb dëgg loolu la ci nekk c'est-à-dire vraiment li xew ci li nga xam ne mooy bànqaas bi gën a kawe ci suñu justice mais c'est un véritable scandale ba noppi nag da cee ànd ak yu dul dëgg ñu wax ñun suñu cas mi nga xam ne dañoo jël sein bi dindi ko alors que agent assermenté ba reconnaître na ci procès verbal bi ñu ne non sa mandataire nangu na loolu mais mu ngi nii toog musu ko nag dafa àndoon ak un informaticien donc vraiment c'est-à-dire on rajoute du scandale au scandale da ngeen di assumer li ngeen def yéen conseil constitutionnel ak président du conseil constitutionnel effectivement tey Sénégal fait la brisée dans toute l'Afrique nga mën a ñëw toog sonal nit ñi ci ay fiche de parrainage waaw bu werante amee werante bu xaar te ki tubay ubbi leen maa ji maa yaa nga ñu tey